بسم الله بسم الله بسم الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين بسم الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين بسم الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين بسم الله الله أكبر الحمد لله رب أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حضني من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش فيه. أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حضني من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش فيه. بعد الحب ده اللي تعمل كل ده تستاهله، بعد الحب ده اللي تدي حنان كده من غير حساب، نبوس التراب اللي ماشي عليه. بعد الأم في ايه دعوة حلوة فاتحة سكة مقفلة. بعد الأم في ايه يهدى باله اللي في عياله، الدنيا كلها مفتوحة له وراضية عليه. أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حضني من أول حياتي وهم همي. رسول الله يا رسول الله، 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 رسول الله يا رسول الله.
sa cofeel si ñun wóor nañu sa mbëggeel ci ñun bir nañu doy nga ngir ñun te gisoo ñu ngir sa yërmande ci ñun leer nañu ngir sa yërmande ci ñun leer nañu yow la Yàlla bu bi tànn ngir nga leeral dëgg ak neen ngir nga leeral dëgg ak neen Rasulallah ya Rasulallah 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 Oh Muhammad le bien-aimé notre prophète et messager c'est le dernier des envoyés celui que les gens osent critiquer celui que les gens osent critiquer Quand le monde était dans le chaos et qu'on était égaré et perdu, il est venu madame suñuy yéeg bu train bi yegsee dans 2 minutes léegi dafay am ñaar wala ñett yu jiitu ci kanam noonu parce que ñuy duggee dafa am espace donc pour sécurité bi moom moo tax léegi pour ñu mën di jàpp xale bi xale yi ñuy dugg si biir encadré dégg ngeen espace comme ça ñu mën a dugg après yéen ñëw leen dem في خارج من النفس fee lay jugee Diamniadio lay jugee donc dafay am 13 gares maanaam fukki gares ak ñett yu muy romb donc bu jugee Diamniadio dafay jaar Bargny
après mu ñëw Rufisque mooy fi ngeen yéegee léegi mu jaar fii juuti ba beneen Rufisque bii Rufisque ñaari gaar moo fa am après mu dem Kër Mbay Fall su fa jugee mu dem Yëmbal après Thiaroye Pikine Prochain arrêt Dalifort Hann Colobane ak Dakar foofu mooy terminus bi chaque jour dañuy am 12 rangs yu daw train 12 trains yoo xam ne ñoom ñooy def aller retour bi d'accord donc fii ngeen toog nii moom la ñuy wax voiture bi ñu bàyyeel jagleel mag ñi fii ay mag rek ñoo fiy nekk ak ñi nga xam ne seen yaram neexul donc ñu feebar wala dara ñoom ñooy toog fii nii donc mu amaat beneen place fële ci kaw bu ñuy wax VIP donc foofu ticket yi mooy différence bi ndax parce que foofu noonu kenn du fa taxaw place yoo xam ne dañuy toog rek 2500 la donc foofu ñi fay toog rek ñoo fay nekk donc yeneen voiture yi 4 voitures la donc yeneen yi moom la yeneen clients yi jël. mooy Géttu Bay seconde classe bi foofu la ñuy nekk. Géttu Bay donc ñu ngi fii ci déedéet fii ñu taxaw ni mooy gaaru Kër Mbay Fall donc train bi saa yu yegsee dafay def 55 secondes pour may ñiy wàcc ak ñiy yéeg ñu mën a dugg 55 secondes mooy temps d'arrêt bi ah d'accord comprendre ngeen donc ñun ñi ñoo leen nekk ci train bi ñoo leen di jàppale pour explication yi ak sécurité bi parce que li ci ëpp solo moom mooy sécurité bi donc dafa nekk loo xam ne c'est un peu technique am courant di ko dawal donc ku ci nekk bàyyi xel ci wàllum sécurité bi d'accord donc train bi ñaari bopp la am bii ak bële donc buy dem nii fii la kii dawal di nekkee train bi moo jëm Dakar arrêt bi ci topp mooy Yeumbeul. xam nga dem xool nii la côté bee ne comme ñëpp dajaloo wuñu. Prochain arrêt Yeumbeul. Next stop Yeumbeul. Vous êtes sorti du train. Donc vous validez d'abord. Vous achetez un autre train, un autre billet pour retourner à Thiaroye. D'accord? Vous validez là-bas, vous sortez. waaw ñu la ñuy xaar. bu jàllee ba tëju te da ngay jël lu noir nii code bi nga def ko dëpp sans contrat voilà wàcce sama tuuti super kay yow ñëwal soxna si ñëwal فألقى فضلا وعلا أهدى سبلا لدلالته نال شرفا والله وفاه عما سلف من أمتي فمحمد
محمدنا صلى الله عليه وسلم هو سيدنا فالعز لنا لإجابته كيمو جروي نبي ماما بري ماي نبي كنال نيوسن نداي سانغ بي مصطفى كيمو جروي نبي ماما بري ماي نبي كنال نيوسن نداي سانغ بي مصطفى كيمو جروي نبي ماما بري ماي نبي كنال نيوسن نداي سانغ بي مصطفى كيمو جروي نبي ماما بري ماي نبي كنال نيوسن نداي سانغ بي مصطفى الصبح بدا من طلعته الصبح بدا من طلعته والليل دجا من غفرته فأقى الرسل فضلا وعلا فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى سبلا لدلالته كيما جروي نبي ماما بري ماي نبي gënal ñu suñu ndey sang bee Mustafa ñam nañ tafkaam gis nañ njëriñam ñam nañ tafkaam gis nañ njëriñam moo tax duñu gëm ku la mooy Ahmad booy xentu sunnam mbaa aw si yoonam booy xentu sunnam mbaa aw si yoonam doon dëkkandoowam jaganaay boromam kii moo jara way fi nga taxaw baaxul de gënal ñu suñu ndey sang bee Mustafa nabi njoolul woon nabi gàttul woon nabi njoolul woon nabi gàttul woon bañ a daawee xoon jëmm ja rafetoon yàlla ñu ko tànnal Qur'an la ñu indil yàlla ñu ko tànnal bi Qur'an la ñu indil nabi gëmtal ya mu àndal ku ko gëm am dal kii moo jara way nabi moom moo bari may nabi gënal ñu suñu ndey sang bee Mustafa moo xar wer wee wax loo doju wee dox loo garab bi li ci kemtaanam moom lañ fi ràññaa jëme ko asamaan moom lañ fi ràññaa bi jëme ko asamaan mu dikk ki baayam nangi di ko reetaan kii moo jara way moom moo bari may gënal ñu suñu ndey sang bee Mustafa naa la sharafa wallahu afa naa la sharafa wallahu afa amma salafa min ummatihi fa muhammaduna ndax ñu xam luñ masul xam ndax yàlla moo ne fa siiru fil ard dee leen dox ci suuf si di gis di découvrir sama ay kéemtaan découvrir ni ma bindee àdduna bi nga yàlla ma bind sab'a samawaati bind suuf bind asamaan noonu la bindee géej yi bind montagne yi
bind doomu aadama yi ñun bind bàyyi ma yi bind jinne yi kooku mooy Allah subhanahu wa taala léegi nag fi ñuy dem nii benn dëkk la boo xam ne ndox moo ko wër ndoxu géej bi moo ko wër loolu la ñuy wax kii muy boo xamante ni boo fay dem da ngay dugg bateau bateau mooy comme moom mooy dox ci géej sànq ana xaabisaat yu bees yi yan aaya ngeen ma andil yoo xam ne am na fulk wala albaxar ana xaabisaat yu bees yi ah nu nga waxal waa ci kaw kenn déggu la ألم تر أن الله سخر لكم والفلك تجري في البحر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألم تر أن الله سخر لكم والفلك تجري سخر لكم الفلك تجري في البحر بأمره baax na yàlla mu ne alam tara xanaa gisoo anna allaha moom yàlla saxara moo leen tàggatal tàggat mooy def loo xam ne ci sa disposition la nekk al fulk mooy bateau mooy la ñuy wax moom la ñuy waaj a dugg di tajri pour muy daw fil baxri ci géej gi ci ndox mi lu ko fay dawal bi amrihi ci ndigalam ndigalu yàlla ak mën-mënam ak kàttanam mooy tax bateau yëpp ay nit te bateau day yëpp ay oto di yëpp ay moto di dox nag di dox ci ndox mi loolu yàlla rek moo ko mën maanaam boo jëlee tey jii nii sa benn xeer nga sànni ko ci géej gi fan lay jëm ci suuf léegi nag bateau nag def ay nit def ay moto def ay oto yëpp di daw normalement ci ndox mi yàlla mu ne alam tara loolu est-ce que gis nga ko yow est-ce que loolu bàyyi nga ko xeer beneen aaya ndumme alam tara anna allah saxara lakumul fulka li tajri fil bahri bi amrihi la wax kuy waxaat beneen aaya bu am fulk wala bahr mam ma dem faal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألم تر أن الفلك تجري في البحر très bien boobu tam même chose la yàlla mu ne est-ce que yaa ngi bàyyi xel est-ce que gis nga est-ce que yaa ngi xalaat ne bateau mi ngi dox ci géej gi lu ko fay doxal bi amrihi ndigalu yàlla keneen Fatma Touré wa saxara lakumul fulka waxal li waay wa saxara foo ko déggee mooy tàggat si olof mooy loo xam ni daf ko def sa disposition xam nga nim ñu tàggatalee bàyyi may xam nga yow fi na nii nag moo la ëpp doole gileem moo la ëpp doole mais yow tey mën nga jàpp si nag dem tëral ko rendi yàlla moo ko tàggat yow tey yow mën nga jàpp si gileem ak ni mu rëy naka ni mu rëy yàlla mooy saxara yàlla moom moo la ko tàggat yàlla moo ko def ak keneen aay bu am baxru wala fulk أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. ما شاء الله suuratul Kahfi yàlla daf ñu fiy nettali bi Seydina Moussa alayhi salaam gisanteeg Seydina Xudar alayhi salaam Seydina Xudar borom xam-xam la woon Seydina Moussa moom nekk yonent yàlla xam-xam ku ko neex la koy jox li Seydina Moussa nekk yonent yëpp te loolu mu xam loo xam ne Seydina Moussa xamu Xudar
xam loo xam ne Seydina Moussa xamul histoire bu gudd la ba mu ko ne nañu ànd mu ne ko bu ñu àndee tamit yow li ma mën a mun mënoo koo mun mu ne ko nañu ànd rek sax dama bëgg a jàng ci yow histoire bu gudd la mais daal am ma safinatu gaal gi dañu dugg ci benn gaal bënn gaal gi ah ñu bënnee gaal gi yàqu parce que gaal moom bu ñu bënnee rek bato صابرة عاملة هي في بيتها أشهد الله أني راض عنها وعهد الله أن أكون مخلصا وعهد الله أن أكون وفيا وعهد الله أمام كل أقاربنا وعهد الله أمام كل عشيرتنا فاليوم عرسنا كوني صديقتي وأختي وكل ما تشائين قاسميني أحلامي وكل ما تعانين حين يسيل دمعك ويصير مخلصا
Allahu Akbar. Soalnya Tan Soda ma boole ak yow de.
لحد آخر يوم في عمري، حضني من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش فيه. أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حضني من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش فيه. بعد الحب ده اللي تعمل كل ده تستاهله، بعد الحب ده اللي تدي حنان كده من غير حساب نبوس التراب اللي ماشي عليه. بعد الأم في ايه دعوة حلوة فاتحة سكة مقفلة، بعد الأم في ايه يهدى باله اللي في عياله الدنيا كلها مفتوحة له وراضية عليه. أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حضني من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش فيه. أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حضني من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش فيه. أعمل لها تمثال اللي طيبة قلبها فوق الخيال، أعمل لها تمثال اللي سهرت واللي تعبت واللي ربت واللي شالت حمل جبال. لو هعملك ايه تستاهلي 100,000 عيد عاللي عملتي، لو هعملك ايه من في تعب سير ما نمشي، من في أول مرة بمشي سندت عليه. dugg leen ci waañ bi yéen rang leen bu leen tas rang bi ku ne na topp ci gannaaw kenn seen dàll jël ngeen ko am na dàll yu fi des ko sànni ko nële
Yéen a ngi gis. moytu leen bu leen sës bu leen sës tuus leen bu leen sës. jug leen noonu. Ummi. bu leen wéeru. Ummi yow. bu leen wéeru. Ummi.
ñëw leen gaaw leen jaara oh ay président ok Ça va mënu ñëw بسم الله بسم الله بسم الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين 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 بسم الله بسم الله الله بسم الله الحمد لله رب العالمين بسم الله الله أكبر الله